ndewenal gu yaatu la Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou jébbal waa Aliya rawatina ña dëkkee ca penku ba rootaan mu metti lañu daan dëkkee di dox lu toll ci ay kilomètres ngir mën a am ndox mu ñu toggee rawatina bu ñu toll ci jamonoy koor gi boole woor ak rooti màggal ñuy ànd ak seeni gan di rooti seen ronkoñ yooyee la leen Serigne Abdou Samad fas yéenee faral gannaaw bu ñu tabaskee ba ca talaata ja ñu tàmbali cee dox ay jéego lu toll ci benn kilomètre maanaam junniy mètre ñu war faa tëral lu tolloog téeméeri tiwo ak juróom-ñaar fukk yi nekk tiwo 125 yi nekk tiwo 110 muy taxawaay bu am solo taxawaayu état taxawaayu maire yi taxawaay bu am solo bi Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou bu amal gannaaw bu ko Touba Almahrousa reeteet ndoxum Touba yuuxoo fenn fu ne ci dëkk bi di sàkku ku dimbali ñoo ñële dëkkee foofee ca Aliya loolu lii ma ngay tukkee ci Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou Touba Almahrousa ci njiitul Serigne Moustapha Mbacke Doyoly seen taxawaay bu yaatu bu rafet ci liggéey bi wasaare jafe-jafe yi ba tax Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou jot ci te fas leen yéenee dimbali ca na mu gën a gaawe gannaaw bu ñu tabaskee ba ca talaata ja incha allah ñu tàmbali cee dox ay jéego loolu yëpp nag bokkut ak taxawaay bi mu amal ci bëccëgub tey jii ay nit ñu bari mu dimbali leen ci ay tabaskee ki dépense ak ay ordonnance ki taxawaay yu am solo mu koy def di ci liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Serigne Abdou Samad yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Mourtala Gaye Touba TH TV